Dibor, yow sama nit nga te musuñu réro dara man ak yow té du am sax motax su dara amé damay sol sama dal ñew bu ci yow ma waxtaan ak yow problème xar bi may dégg nan la démé xar mi du dara réro la rek la tir ñew na fi fekk sambalaw be di défar xar mi mu défé na xar ba ko sama jëkke jox mom mo nekk ni xam nga rek mom nak ak ni mu mel da ëppal yangi deg mu ñew commencé di wax man da ci wañ bi la nekkon ma daw genn nako wa lan la nak ni jay mu commencé di expliquer manako dédé da nga né réro fekk xar mi xar mu ndaw la té man nak deug deug bëgg na suma lay jox xar bu rombé fi ci koñ bi bu duggé sa biir kër ñu xamné man jox na la xar wallahi xamna sa yéné ci man ndax défé na né man mi rus na nekk ci dëkk bi di tabaski té tabaski wu deug la budé bénn sax dina ko xaj jox lako wallahi deug la deug la dé légi nak man famay waxé ak mom lolou la ma comprendre mu nek fi jappanté xalé bi waxa wax ma nopi diko sétan rek ma xamné ki dafa tang yow mi jigen té yow xam nga ma ndax ma ak yow duñu tay sék nañ lu nek jaar fu nek buñu togué waxtaan yow di nga xam man lan la lay yéné dañuy jubo sax nak li kessa la nak du dara nak réro la rek li nga wax ni dé la mëna dégg man li nga wax ni mom la gëna mëna dégg ka sénu dama xamné mom bu fi féké xaar kër gé ak fi yépp bénn la dé lolu amna ko xamne bu jaxlé sax ci yow lay djublé ci nga nan ko fajal ay soxla tay ji li ñu wax ni man gëwuma ci li dé rek waye xamna né bu ñu waxtané djubbo may ndatalo golo yendu ñay déjà chambalo be xotel naat na war wi atuna déjà Merci. Occupé-le. Merci, papa. Content, moi, je suis très content. Content à toi. Parce que. Je suis content, moi aussi. Merci je suis beaucoup. Content, moi aussi. Tu vois, toute peine mérite salaire. Moi, toute peine mérite salaire. Tout va m'occuper. Si tu es comme Bauer Vidé, donc tu as un job de Khalis. Chaque payeur. Chaque payeur. Voilà, proverbe là, quoi. Dégle. Donc, voilà, je ne sais pas si tu es là. Donc, comme nous sommes ici, nous sommes là, Machallah. Nous sommes là, nous sommes là, partenariat. Déjà, nous sommes là la semaine prochaine. Wow. Semaine prochaine, nous sommes là. Donc, nous allons produire maïs. Nous allons produire arachide. Tu vois. Donc, mango aussi, nous allons le faire parce que mango. Mango, surtout mango, il m'a donné. D'accord. Mango yi mom na ngeen ko bayyi fofu non wa mango yi duñ ko laal surtout mango xuru xariye wa yoy mom sama mango moy sama mango préféré d'accord ah bu ko ken laal ken du laal ken du mon nga lu ci dess mom mën ngeen ko occuper fi yépp d'accord wa biran job yeek yeek bu ken laal en fait comme comme mango pom papaya bu ken laal d'accord bëgg ñu dañu bëgg produire légumes Légumes. Ouais, tu vois, légumes comme je sais pas mais tu vois. Légumes. Batence, tu vois. Légumes. Yo yo non, légumes. Population bien qu'elle soit là. Deux là. Pourquoi défait? Espace 3 mois. On a déjà 5 millions. Bien c'est l'oula neige. Après dem soyon. Bah pare, ouah tundu biep. Madame donne la jour chi légumes yo yo. On a distribué tundu bi. Anna c'est ma trondo. Mingfi. Gen ne légue. Ouah man c'est ma trondo. Man da jaxal na lan lo jaxal na xoyan bob batay sama nijaay somal na ma
amul luma waxul ci adina da man japp na ne fi mu nek ni fi ni ni ci jammam ni ci jé deug la bu baax sax légui nak buma sañon nga waxtan na ak mom mu delu ci wa ci kër gi ndax chaque jour limay dégg ak waxi wa dëkk bi xam nga wa dëkk bi dañu mëna wax dañu mëna wax di bo té wax yoy yëp man attanu tuma ko deug la sama nin nga nak motax sama bayiko fi bobu légui mais buma sañon ñu xol nomu koy waxtane la ak mom mu yibbi ci wat ci bir kër ga du dara nak jam rek lay doon waye waxi la tire yo xamne la ci gis nga ni mu mel duma lako jangal waye xoya mag yow kenn lañ duñu ñaar té tay ji bu toge sama kër gi mi ngi melni sa kër ge la tok billahi lolu am wa dëkk bi dañoo nafiq rek di wax waye sama digënté ak yow xam nañu lepp konté xalé la mom mo jek jek indi bopam fi nima mel ak yow nak lolou la xam munon na daw duggu fenen waye fi mu duggu keureum la duma ko dakk dina waxtan ak mom nak ba dembu ci guddé rek ñing doon waxtan kon baxna dembu ci guddé rek ñing doon waxtan baxna bu ci yalla andé man may japp ci loxom indi ko ba sa bir keur may ma rek ba ma gëna waxtan ak mom mu tok ba xélam gëna dal sax dama koy gëm li nga wax ni dama koy gëm kon démé na non bal ma yegg keur ga kon totom ñu waxtan sama xel dal na li nga ma wax ni doyna ma sekk li doon la nak yalla baxna yow bo te dene la won man ma yow yow yaay man lolou kay mom jaru ñu koy wax lolou amna ba pare ñu ni dañ leen di comprendre ñu leen top waaw ni kon yaangi daw maangi dem xamna ne chaque jour buntu bi del xalaane dama koy tej fi la newon man lu ko indi fi la xamu man ñaari buntu la am nak yeen say ni gëna gaaw ci man malay set yeen say ni gëna gaaw wa baxna waaw yeen xam la ngeen ko def ba delu ci wut nek ci keur lekona no lo fay def luma dak ken fi la koy wacc diko ligeylo ning ko dan defal dong la may defal ken na ray après nga def nula nexé man dal papa lé rek la ci bëggol way mon fils way mon fils o tata ci yow merci merci la nek ci gox bi di geubur geubur yi waaw waaw ko tay ma sha Allah insha Allah ñe tay ba mel ni ci luñu pobar tay ma sha Allah insha Allah ñe tay ba mel ni ci luñu pobar ci koñ bi fayda yow ya bon bay malik ya bon ya bok bon yow bay malik deggo li ma la wax lati sama tol nga ma fekk ak sama dom may wax ak mom de dag ñoo fekk ci waxtaan tel père tel fils yeen ñaar yeena yam ben ngeen waw dom ja bay ba yow waw sama dom war na joggé sama kër dugg sa biir kër nek fa ñaata fan mënu loko gaddu nako delu sa kër bay nga bayiko ci biir kër ga xam nga yow digir mo lu yital lati deglu ma ma tay gis na xolal lati muñ na nak muñ na ba son wax deug yalla muñ na ba fu muñ yem yak may attaquer rek sa yow ma attaquer ma reculer parce que xam nga ma xam way nak da ngay nangul ndagul suñu borom lati nangul suñu borom moy borom kun ba mu la maye est ce que man amone na ben respect bu ma ci def nan yalla ki waro ko may wala nangam tangam non amu respect dama nangul ndagul suñu borom kon lan ngay soxre man limay yalla defal mel yow ko soxor nga chacun son tour yow donu dara ma ayé oui kuma té ayé ku né doto ayé xol chacun a son tour chez le coiffeur nam nga am nga ben way bu neex bo ci don way yaayé tay man kuma té ayé ku né doto ayé merci xam nga ñak fayda ak ñak fulla super de toi merci yow do borom kër xam nga waron sal fim doll ni sœur sœur nga waron ci nga wod lolu nga gis yow yow la gis ma tay parce que xol wa buma nexe dong moy takalo morom gooram nang ko ma tay wa man suma nexe beccu nga nogolu yalla suma nexe beccu nogolu yalla bi ngay wax stringu nogolu yalla wa ben nga ni taxaw dem man la won mago yaangi ci balay waaw man na jarak jam waaw man yaay waaw gor gui lu ne wax nako fi legui la gene dem wax ju ne wax nako gor gui xolam neexul merna trop mere na lol limi deg ci dekk bi yep dara neex ko ci rawati na nak li ñew dole ko ci xam nga ni dekk bi fum nek ni fu nu tourne ñi ngi nan yeen yeena demone keur jambour ge don fa ñaan ay xar lu ne ñi ngi koy wax lolou metti ñu metti gor gui te ñun ñu ñoko yobbe ndax ño wax ak mom ba mu dem fa
benen bi moy nak doomi jambour ji nek fele neena nang ko jeli ba legi xale bi ñewugul te na nga bayyi keur ge ngay dem keur dibor ge neena nga bayyi ko te waxi borom keur nak waw la sante goor gi nak nakari na dret waye selan kuko lalu du joy buguma nak ngay am problème ak mom ndax dootuma xale magum jëm la man lool la lay wax de yaay dem ma yegalo ñu sekk ko dem bu wessuna dem mako gad yobu ndakaru dem bu wessuna dem c'est le bon temps ya nekkon ci problème waaw ma jappalé la wa nangul nak waaw tay ma ayé xam nga lu tax du tay ya ne ci problème xam nga lu tax du ma nangu man xam nga ko yow lutax han nga reuy parce que yow lo jox nit may wo tullu jox ko ah oui ah oui dama koy yeglé dang koy yeglé dama koy yeglé jël sa sabar di door waaw waaw man nak bel bokuma ak yow togal togal do tabaski man kon yow do tabaski do lek yap tabaski eh ren do tabaski ah yaay tabaski yow do tabaski yow yaay yalla xar fish wax nga ko xar mi nga indi lolou tundu amul papa amul dara wax ko lu la neex non wax ko lu la neex ñu toll lañu fekk de non c'est vrai man samay parole franchement par respect du ma wax ak mom da nga wara wax parce que boy wax ak papa jambour ba domam tok nak buñu dogalu yalla nga meuna mesurer ses langages mais yow tout le temps tout ce temps bi ma jogué Dakar ba légui lomay wax mala xarafal xarafal xol wax ki ñaaw ju mala defal lepp man je suis d'accord je suis mala xarafal d'accord na fi ku fi ne amna kula xarafal bu la xarafale it mani fi ku fi ne amna kula xarafal mané d'accord na ya ma xarafal d'accord na ko waxuma lool hein tu parles avec qui avec mon père avec mon père merci mani boko xarafale it fi ku fi nek ku ne dañ la xarafal amna ku la xarafal yow c'est à dire famu la waxe lolou waron nga ko wax ne ko yow bay mbadik yow ku la xarafal xana xamo père hein l'esprit ça parle pourtant lolou la ko tontu ci sama xel xéne dama ko waxul waron nga ko jolli non waron nga ko jolli fils pour xar mi mom pour xar mi jarum mom makoy wax de wa tundu bi ño xamni j'ai acheté une moto de 300 000 francs et c'est pas un mouton de villageois mom koy ñepp ci wax ni wax wex tal ben melo donc légui ben melo bobu nak après damay dem ville ou tel le grillage moy yu vertical yi da xamni dañ lay dagal côtelette di rek sanni lo muy sahar di jëm fofu sahar ci bu déparé da la jëm ko do bram la rek ki ya xam sa bay da bëgg ndawal yap moy soudé yap deug la yap deug la moy soudé yap deug la doom ram nga da nga xam li sa bay bëgg nga koy defal contane na ci yow ne len tuba bi ñu occuper ko rationnellement mom lepp lañuy jël na jël lepp lepp lañuy jël ma ngoy ron ci bay ma ngoy koy xari wa mom rek nang ko fi bay deug ma gor mën na may sa papa wax ci sama digënté ak dibor way yow mayuma lako ndax yow xalé bu tuti nga dama bëgg nga yem fi ma la yem lo sama digënté ak dibor su yoon nekku ci te buma ci deggati nga waxti ndax lima sekk ak dibor jitu na sa juddu ba may and ak mom du tay dama bëgg so amé loy wax nga wax ko keneen ku dul man mais dibor mom buma deggati sama digënté ak mom nga waxti lu toll ni bën bënu pousson est ce que dénga lima la wax sa papa nak lu ko neex mëna ko wax wayo mayuma la lolu taxam nga luma bëgg budé am nga loy def nga dem defiko nga dem ca tol bé rooji dal di jaay indil ñu dund wala sa balé yi ngay jaay nga sëgg ci jaay lool la soxla mais buma dégg ti ngay wax sama digënté ak dibor yow moro tok ni Fojé dañ na yoon xam na yoon ki Dibor mo la yoon han ya mo ru slo Dibor ak liñu def yépp ci digg tundu wi def moko def ko sa badjan yow ñu jël la jox moko ngay xalé bu ndaw ma yar la ba nga toll ni tay nek ci situation nga bédé ku kër ga dem dé ya nga fan kër Dibor samay non yow ya bon yow ya mo ruslo yow xol su do dagano mo dor la tay suma set lu won dara billahi dor na la yow mi ya mo ruslo yow xaw luma lay wax tay
yow ya bonne yow ya bokk bonne amul ni dama ne dama na nga lag ni delu keug fe amna sauce am macaroni damay lek bu sour munuma dem yow nga ni lag nga ni amna sauce amna macaroni man dem dama sosone dama macaroni won ba nga tol ni nga tol ni tay nga jakar lo man may sa bay nga nan ma fe amna sauce fi amna macaroni man xamako wata xamako may kuma xal yalla ji moma jox lepp moma ko joxon dem moma ko xaj tay ma gem ko nak comme que yow gemulo yalla dama ne awal ni la wax ni awal ni kal xade ko li ma la wax bakam